asalaamaaleykum mbokk yi nuyu na leen ziar leen di jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali ne rek ne yéen a ngi ñu suivre si suñu biir seen bii di seen Omzo TV officiel technicien wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi de c'est la première fois nga doog a tombi suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné fekkente vidéo yi amal na la njëriñ te nga bës cloche de notification bi ndax nga mën di recevoir suñu yeneen i vidéo ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax nag. tey nag dañuy ñëwaat yow si beneen astuce rek en plus di wéy di partager rek encore comme ni ko daan defee rek tey ñu ñëwaat yow si beneen astuce rek ba tey si WhatsApp WhatsApp nag boo xoolee si dernière mise à jour yi da see yokkaat beneen option bi nii ñu siy gis mooy option bu zone bi mu def ci réponse rapide bi boo xoolee option bi nii doo nag si doon gis bu njëkk bii lañ ci daan gis document bi ak caméra bi galerie audio ak localisation bi ak contact bi même bii nii tamit doon gis mais dañuy ñëw ak yéen si bii nii muy réponse perdu bi naka nga koy activer en plus boo xoolee si WhatsApp business bi la nekk WhatsApp business nag buñ ko waxee rek daanaka wuyoo na trop mooy business maanaam lu ëpp maanaam icône bii nag daanaka ñu xamante ne si ne dañuy utiliser WhatsApp business bi ba pare di nekk commerçant wala di business rek lu demee ne maanaam wàllu business rek moo tax ñu koy wax WhatsApp bi daanaka loolu moo ëpp lu koy tax moo tax ñu def ci option yi yëpp moo tax wóyoon na trop mi WhatsApp business bii nag daf lay faciliter lu bëree bëri mën nga see def sa ay article yu bëree bëri lu xamante ne si ne day jëmale sa kanam liggéey man en plus yombal la lu bëree bëri si réponse bii nii ñu si def comme que WhatsApp bi moom WhatsApp business la moo tax xam naa ñu yokk si option yi xamante ne si da lay faciliter lu bëri may la opportunité yu bëri nga ko siy def di la yombal lu bëree bëri. léegi dañuy ñëw ñu cliquer si ñu walla yan option moo nekk si biir pour nga mën kaa activer si réponse bi d'abord léegi dañuy ñëw ñu cliquer si léegi buñ si cliquer boo xoolee fii nii daf ni indil fii yu bëri boo xoolee fii nii si kaw mi ñu indil fii réponse perdue fii maanaam mën nga see ajouter ay réponse lu si mel ne bu la nit daan envoyé message yu bëree bëri au lieu que ngay kenn ko da nga bind wala dara mais da nga fiy enregistré ay réponses yoo xamante ne si ne nit ku la envoyé message rek fii ngay bës rek boo defee réponse yi ñëw nga bës doo fa nekk di bindante yooyu dañuy ñëw bisu jëkk bi ñu cliquer si crayon bi nii buñ cliquer si crayon bi nii boo xoolee am na réponse yoo buñ si enregistré woon nii moi am na réponse buñ si enregistré woon noonu boo xoolee muy sava bee bi léegi yow na boo ñëwee fii bu fi ba dara nekkul tamit yow par exemple ñu cliquer fii ñu def fii si kaw bu nu neexee ñu def si réponse 2 pour exemple rek ñu def si réponse 2 ñu fii si suuf pour message de réponse bi lan lañ si def ñu def ça va bi rek ñu def pour exemple ça va bi ñu def comment faire ñu def rek pour exemple rek yow nag boo ñëwee ba fii yow yaa xool li nga si bëgg bind nga def ko si bu la neexee nga def si ay emoji icône pour exemple rek nii ñu def enregistré voilà léegi enregistré nañ ko dañuy génn pare nañ foofu pour li la doon wan foofu quoi si réponse enregistré nañ ko pare boo xoolee may nekk nii biñ si jokkoon enregistré moo nekk nii lii nag pour maanaam profil professionnel maanaam sa profil bi li nga si bëgg a bind boo ko déggee boo ko envoyé rek automatiquement day dem boo si cliquer rek pour envoyer ko kenn rek day dem loolu boo ko bëggee tim change moom it da ngay ñëw fii si cliquer bu am après daan la wax fi nga koy changer quoi muy profil bi noonu léegi day cliquer foofu léegi fan lay ñëw fii ñu def si Omzo TV bu officiel moom photo lan fi def tamit maanaam boo xoolee mi ngi nous remercier votre confiance maanaam fii daal yow yaa xawal sa entreprise nu mu tudd wala tamit fekk am na logo wala dara foofu nga koy affiché nga def ko fa ñoo si defoo photo boobu rek mais tamit daan la wax tamit encore tamit fi ñu koy defee bu fekkente ne jaari woo ko fii ñu cliquer foofu en plus si horaire yi maanaam heure fekkente ne tamit dangaa bëgg a def ñu ñëw fii sax si adresse bi nga def sa lien sa adresse email ak sa lien bi nga nekk ñun ñoo si bind li rek Omzo TV officiel technologie enveloppe ñun ñoo si bind rek mais yow boo ñëwee ba fii da ngay xool sa adresse email nga bind ko fi sa adresse lien bi nga nekk
pour ku la mën a localiser xam fi nga nekk tamit daf la koy faciliter nga mën ko fee def daf lay faciliter nga mën ko fee def. beneen bi mooy horaire yi mooy heure maanaam sa magasin sa boutique yan heure lay ibbi ak yan heure lay tëj ak yan heure nga dul ngay tijji ak heure bi yëpp daal heure bi ngay tëj ak bi ngay tijji ak jour yëpp. léegi da ngay ñëw fi nga cliquer si horaire nga def ouvrir pour unique wala toujours ouvrir rek. léegi dañuy ñëw fii ñu xool jour yi xamante ne si ne das koy ibbi ak jour yi nga xamante ne si ne tamit ñu arrêté ñëwaat fii maanaam cliquer si horaire yi bu la neexee fii nii da ngay def jour yëpp fii toujours ouvrir jour yëpp bu la neex ngay ñëw fii nga cliquer jour yi xamante ne moom ngay ibbi rek. fii tamit jour de rendez-vous maanaam nit ñi xamante ne si ne jour yi xamante ne si ne da nga siy joxe ay rendez-vous bu la neexee ngay ñëw fii tamit nga ajouté ko fi nga ne par exemple yow bu fekkee ne entreprise nga war a am ñu xamante ne tamit da ngay joxante ak ñoom rendez-vous nga précisé fii lundi damay joxe rendez-vous mardi samedi waaw yëpp jour de rendez-vous unique damay joxe rendez-vous après nga ñëw fii nga sauvegarder. voilà sauvegarde na ko léegi ñëwaat fi cliquer ñu dem ci horaire yi heure yi gis nga automatiquement lundi rendez-vous mardi rendez-vous mercredi rendez-vous jeudi fermé vendredi fermé samedi fermé unique dimanche tamit fermé. voilà léegi day génn ñu dem fee jaaree ko fee par exemple ñëw nii paramètre pour wan la ko fii boo ko bëggee fekkente ne yaa ngi yor WhatsApp business bi nga ñëw fii outil nga ñëw fi outil professionnel ba ñëw outil professionnel da ngay ñëw fii tamit profil professionnel boo xoolee gis nga horaire liñ la doon wat horaire li moo nekk nii mooy jour yi xamante ne si ne dama kaa joxe woon fee ay rendez-vous. léegi yi xamante ne si ne yi nga doon gis fee yëpp loo si bëgg modifier rek boo ñëwee fii da nga koy modifier tamit en plus thème bi ngay kii boutique bi ngay jox fi nga nekk maanaam hôtel la wala da ngay def ay financement ngay joxe wala formation ngay def fii fépp am na fi wala financement wala médecin wala voyage transport yëpp nga cliquer si comme que ñun nii def jàngal ay wàllu tuto yooyu moo tax ñu def si formation bi nii ñu sauvegarder ko. du dem sax moom lañ si sauvegarder woon fii gis nga suñ adresse email moom lañ cliquer fii sa site web benn maam sa benn page rek site moom nga si activer foofu nga def ko fi. en plus mooy Omzo TV maanaam modifier kii profil professionnel bi boo xoolee ñun fii ñu effacé ko nii bu neexee ñu bindaat si Omzo TV officiel technologie en wolof ñeex ñu bind ko si voilà continuer ñu votre nom professionnel non gis nga ni dañ ko si daat yi activé fii tamit bu la neexee nga changé ko mais juru change juste pour joxe exemple rek horaire yi heure yi moo nekk nii heure de rendez-vous yi ñu joxe woon moo nekk noonu. léegi heure yi xamante ne si ne suñ place daf ko ibbi wala sa maa ngi seeti bu la neexee nga def ko fii maanaam bu la neexee ñu activer heure yëpp ñu activer heure yëpp 8h 18h ñu sauvegarder. léegi normal la am na ay yëpp yaakaar na léegi mi ngi si fii bu la neex ay site web rek nga xëy collé bi dee am nga site wala dara sa benn page xamante ne si da nga fay dugal say kii mën nga see ajouter foofu sa benn site. d'abord fii tamit message d'accueil maanaam nit bu la envoyé message rek boo ñëwee fii nga activer fii da nga fi xaw ñu activer que nii sax ñu walla boo ko kiiyee nii activer nii mooy message d'accueil léegi da ngay ñëw si kër bi boo xoolee nii par défaut ñoo ko fi bindu mais merci d'avoir contacté maanaam maa si bind li te Omzo TV officiel na après bu la neexee nga modifier lii bu la neexee nga bàyyi ko nii tamit par défaut bu la neexee nga bàyyi ko noonu par défaut message d'absence moo nekk nii moom it boo xoolee tamit bu la neexee nga mën nga kaa sens si crayon bi nii boo ñëwee ko merci
pour votre message nous vous êtes pas disponible pour l'instant mais nous vous répondrons plus vite. après maanaam message bi ti par défaut ñoom ñoo ko bu la neexee nga changé ko bu la neexee tamit nga bàyyi ko si pour maanaam bu la nit envoyé un message nga yéex a répondre wala dara bu fekkee sa connexion mi toog wala dara rek message bi moom dina ko répondre automatique mu xam ne yow da ngaa jàpp wala dara quoi. pause perdu fii tamit boo fi ñëwee saaru mooy bi mooy fi mu la doon wax rek lii nii ñun ñoo ko fi def vous remerciez votre confiance journaux continue de travail avec du travail gis nga image bi ñun ñoo ko fi def bu ñu neexoon mën nañ kaa changé nii mais image bi yow boo ñëwee fii mën nga xëy comme nee na ko waxee woon rek bu fekkente ne sa bigit am na benn logo wala noo ko tuddee nga def ko benn saaru logo boo ñeexee fii bu la neexee nga ñëw si photo bi ñu changé ko mais am na yenn logo yu ñu si def mais ñu si def bii rek pour exemple Omzo TV officiel bi nii nga bàyyi ko si voilà nga sauvegarder ko bind si loolu réponse yi leen doon wan tamit moo nekk ne yii nii sànq ñoo ko jaare woon fee enregistré ko bu fekkente comme da nga kaa ñëw jaar si paramètre bi rek fii ngay ñëw mooy réponse perdue bi moo nekk nii quoi ñu jaar fee léegi pare na si kii bi par exemple léegi dañuy ñëw fii su ñëwee fii léegi nag yin activé yëpp nag ñu réglage ko par exemple pour lu gën a gaaw bu la nit envoyé un message nga bëgg kaa répondre su yooyu ba xam yow yan heure ngay joxe rendez-vous war ak si Pikine ban heure lay tijj ak ban heure lay tëj da ngay cliquer fii rek soo cliquer fee di yi nga ajouté fee yëpp dina la ko indil fii bu dee par heure yi dafa lay laaj yéen bis ngeen tijj ak yéen bés ngeen dul tijj taj ngay def heure bi mu indil ko lundi yi jours yi yëpp des koy liggéey quoi après bu la laajee lépp sa laajee leneen tamit maanaam sa profil maanaam si li ngay doxal yooyu nga envoyé ko boobu fekkante ne tamit dafa la laaj sa adresse fekk nga def sa géolocation da nga ko koy envoyé rek automatiquement mu daal di dem fekkante dafa la envoyé benn message nga am loo ko la réponse ça va baby enregistré woon nga ko comment faire tamit avancé ko yëpp quoi. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax loolu la indi leen seen biir canal Omzo TV officiel Tengleuz